Sénégal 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 nuyu naa ku nekk di sellal man la kennal li tax ma jóg gën a sellal Sénégal nuyu naa ku nekk di sellal man la kennal li tax ma jóg gën a sellal. Bismillah. Kennal lu tax sa réew di jax te àdduwoo deret di tuuru ndaw di dee te xàjjiwoo. Kennal lu tax sa réew di jax te àdduwoo deret di tuuru ndaw. Baadu danga yëgul li xew ci réew mi tey soo ko yëgee lu tax waxoo sa wax du jey seetaan gi daa ëpp yi wam ñii réeroo ay wax taxul ñu bàyyi xol yaay jiiroo kennal gi xertalal tuuti man ma tontu laa jiile tey ñor na ma lool bul gàntu. boo ko yëgee ne kon waxal sa wax du jey. wax na ma dëgg sama xol bee fees ta tiis ndax lii ma gis ci réew mi kat day mbir mu diis ndaw ñaani taal di toj bikit yeeg këf di fëx ñay takk der di dóor di fab ngànnaay di sox ba am na ndaw yu faatu maa ni jaale seen njaboot ji ñaan na ay feyaale kennal gi delluwaat di jooy ay jooyu xol lu xew ci réew mii day lu rëy kenn waxul sëriñ si ñaan leen ci suuf ngir jàmmoon teewul ñu woy ci ay jullit kese di reyante seen Cheikh Mountakha waxam bi rek jaroon na yow sàll ngaari na bañoon yee fitna na réew du baaxee njit la moo ko baaxal na réew du baaxee njit la moo ko baaxal saa su yëngoo kay njit la moo mën a seral teenaa jubal askan gi mën laa xàllal soo dëngalee askan gi faaw nu yëngal soo dëngalee askan gi faaw nu yëngal négal kennal gi wëlbati nga laabam jëmee ci Sonko mi ñu tuumaale na xam nee ndaw ñi ñoo la jublu day sóoraale say dugg say génn di lañ séddaale koo xam ni ngir laal la jar na bakkanam loo mën ci maytu dee koy def ngir aar deram ay kàddu it na lépp woote jàmm looy def ubbil sa gët yi bañ di gëmm ndaw ñaani jànkentee ki dóor ci ay anami ñaaw li lee may diital gis naa fi ndaw danga koo tëral wag biiram sotti sa mbuus muy lakk lu daw yaram gis naa fa ndaw loxo ba lépp mokk toj gis naa te it ñu màng gur daal di tëj may laaj ba xam nañu xamee woon démb ñun Sénégal dañ fa yemam daa police yaa ni dóor di tiira ay fital seen doomi réew bi jëf bu ñaaw de jékkul xam leen ni ay bàyyi ngeen yéen a jur ni na njenool naxante leen na xoli weex tabañ di ñuul yow Antoine ndax way na maa ngi déglu sa tontu ndax de njiit de du fo day xellu jiite lu toll nii jóge parkan ni xeeb naa ko lool bii melo nanga ko sànni kennal gi wax na woona nga ñëpp jàmmoo fexe ba ay bi fay lu baax la ni namoo te Sénégal xam na ni benn bopp la nen takkutoo te tabax ko réew mënu sopp la te Sénégal xam na ni benn bopp la nen takkutoo te tabax ko réew mënu sopp la kennal gi moo ni dellu yeesal xalimaam ku def lu baax xamal ni yaa moomu tabam roy leen ñu baax ñu fi awoon te topp leen te bàyyi tubaab bi tëngam nanu leen roy leen ñu baax ñu fi awoon te topp leen te bàyyi tubaab bi tëngam nanu leen nan ko di kennal yoritam ñetti ñañ di gor sunu waajal ma di ñaan ñépp Bamba nan ko di kennal ma di ñaan ñépp Bamba nan ko di kennal